bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara comme niñ leen ko digge woon rek mu bawoo ci càkkutéef ak lenn ci mbokk yi ñu ne woon ñu leeral kon téere bi nga xam ne moom mooy matnul axdari yi téere boobu nag ki ko taalif mi ngi tudd Abdurrahman ibnu Muhammad as-Saghir ibnu Muhammad ibnu Amir al Axdari al Maliki dëkkoon fële ca Algérie mu gane àdduna atum 920 ci gàddaay gi maanaam bi gàddaay gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam amee juróom ñeenti téeméeri at ak ñaar fukk ñu wax na nag mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee juróom ñeenti téeméeri at ak juróom fukk ak ñett mu mel ne kon xam naa ay 33 ans yooyu la dund mel na ne am na yeneen wax nag yoo xam ne dañoo wax ne mi ngi wàcc ab liggéey mi ngi génn àdduna ci atum 983 ci gàddaay gi su ko defee buñ sukkandikoo ci wax jooju kon day mel ne kon dund na 62 ans jàpp 63 ans waaye daal wax ji nga xam ne moo nekk raajex daal mooy 953 ci gàddaay gi daal la génn àdduna kon su boobaa day mel ne kon xam naa ne ak dundam daal maanaam aw fanam des na gudd ci ay bis donte nag bàyyi na fi loo xam ne bariwaana ku fi dund lu yàgg te bàyyiwu fi lu ni toll loole nag buñ ko màndaxee ak ci atum tubaab day tolloog 1512 yu gën ak àddunaam muy ci at yi nga xam ne moom lañuy natt ci jant bi daal di génn àdduna 1545 téere bii nag nekk téere boo xam ne gàtt na lool ci jëmm waaye nag solo si bari na lool ndax dafa tënkuta wax dëgg yàlla mag ñi itam fonkoon ko lool daan ci tàmbalee seenum jàng wala sax daanaka mën nga wax ne maanaam moom lañ daan njëkk sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk ku mu nekk loo xamante ne luñ wesar la dafa ñëw way ko tudde ko Jawharun Nafis ngir am goo xamante ne am na ko solo te tënku tàmbali bi it leeral na ci yu baree bari yoo xam ne ay wartee fi mu kàllaf la waaye ay tere itam yoo xamante ni dañ ko tere mu war koo bàyyi mu nekk tere yoo xam ne yu ñu araamal la ci moom leeral ci tamit lu baree bari ci wàllu faratay jëmm ci jàpp ak nu ñuy jàppee ak nu ñuy sangoo farata ak nu ñuy julleek yooyu yépp mu indi ci loo xam ne wax dëgg yàlla lu am solo la waaye li nga xamante ni moom mooy su fekkee ne yaa ngay julli ba yàq ci julli gi dara wala nga mànkeel ci dara wala yooyu na nga koy defare loolee mu leeral ci façon leeral boo xam ne daanaka mën ngaa wax ne daal bari na sax ay téere yoo xamante ni téere yu mag la ta bunt bii maanaam bunt boobu noonu ni mu ko leeralee téere yooyu leerale wuñ ko noona moo tax mu am solo lool te mata jàng te xam naa ne képp koo xam ne jàng ko te dégg ko daal lu bare bari daal danga ko xam ci safarate jëmm te mooy yi nga xam ne moom kenn mënul la caa wuutu yow rek yaa ko mën a defal sa bopp
kon mu ne bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin xaatamin nabiyin wa imaamil mursalin ñu sant yàlla mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi di ñaan teraanga ak jàmm yàlla na wàcc ci sunu sang ba te mooy muhammad mi nga xamante ni moom mottali yonente yi moo tëj yonente yi maanaam ginnaaw bi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu salaam ñëw na muhammad maanaam kenn kuy ñëw ku ñu soloo dootul amati waaw annabiyin mooy ñi ñu soloo al mursalin mooy ñi ñu yónni ñaar yooyu nag kenn ku ci nekk bu yonent bi alayhi salaam xasee ñëw loolu dootul amati nabi yi dootul am mursal itam dootul am ndax yonent bi alayhi salaam moo tëj yooyu mu ne kon moom mooy ki nga xam ne dafa mottali yonent yi tëj ko waaye doon itam njiital ñañu yónni mu nekk loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la ndax léeg-léeg nga dégg ku la wax ne la waaw diw mën naa woote ak yonente waaye maanaam moom indiwul téere bëgg wane ne maanaam li ñuy wax ne mënta nekk mooy yonente buy indi téere waaye yonente bu dul indi téere mën naa nekk ngir bëgg caa la yàlla lam nekk fekk na yoote loolu yéeme dafa kii ndax ku ñuy soloo ci boppam ku ñuy solo nga xam ne nabi yu rek la loola la yonent bi alayhi salaam dàq parce que laa nabiyya ba'di la wax waaw kon nag jëlali nag koo xam ne dañ koy yebal ndax nit ki am na yonent yoo xam ne dañ leen di solo noonu rek waaye daawuñ leen yebal ci kenn waaw am na ñoo xam ne nag dañ leen solo ba pare wëlbati ko yebal leen waaye nag yonent bi lim dàq ne lu mën a tut am sama ginnaaw mooy ku ñuy solo nabi yi mënta nekkati segam nabi yi mënta nekk gannaawam nag kon mursal te mooy ku ñu yebal ku ñu yónni daw raw ñu ngi noonu kon daal yonente bi alayhi salaam mooy ki nga xam ne moo tëj yonente yi waaw ku ñëw ginnaawam daal wooteel leneen waaw wooteel xutbu wooteel leneen waaye nag nabi yi moom faat na moo tax borom xasida ga wax ne wa kullu man min ba'dihi qad iddaa nubuwatan fa kaazibun fi ma daa wa huwa xitaamu rusli bi ittifaaqi wa afdalul xalqi ala al itlaaqi képp koo xam ne daal woote woon ak yonent gannaaw bi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw na kooku day la muy wax amut waaw ndax kat moom yonent bi moo tëj buntu bi yonent maanaam ak gannaaw ba ñëwee moom yonent dootul amati te itam moo gën ci mbindeef yi ci ak boyal kon mu wax ne awwalu ma yajibu alal mukallaf li nga xam ne mooy li njëkk a war mukallaf nag am na ay màndarga yu ñu koy xamee benn la ca muy nit ki su fekkee ne am na fukki at ak juróom-ñett kooku benn màndarga la ci bokk na ci li nga xamee ne kii am na nekk na mukallaf itam mukallaf nag mooy bokk bu ñu ko waxee mooy koo xam ne dañ ko togg jëf daal togg nañ ko jëf maanaam sunu borom tabaaraka wa taala tàmbali na koo digal tàmbali koo tere jàppe ko daal ni mu jàppe mag ñi bu defee ba luy jur bakkaar da cay am bakkaar comme ñëpp dañ koy tàmbalee bindal comme ni ñuy bindalee ñëpp li yàlla yi tere nit ñi daal mag ñi mi ngi ko koy tere tàmbali na ko tere li muy digal mag ñi digal na ko kooku mooy mukallaf léegi nag mukallaf moom bokk na ci li màndarga yi ñu koy xamee mooy mu am fukki at ak juróom-ñett bokk na ci itam mooy bu dee jigéenam mu tàmbalee gis baax muy régal bokk na ca mooy mu gis man yu bokk na ca mooy mu sax kawaru naq waaw yooyu yëpp ay tegtal la yoo xam ne bu amee ci nit rek dañuy daal di xam ne kii moom léegi nekk na mukallaf togg nañ ko jëf
sunu borom tabaraka wa taala tàmbali naa toppante ak moom waaye yii yëpp nag bu amee day fekk itam nag xel ma nekk fa maanaam bu fekkee ne màndarga yi yëpp feeñ na ci moom wala benn feeñ ci moom te fekk mu ànd akum xelam maanaam bañ a doon ab dof waaye doon koo xam ne dafa ànd aku xelam dafa xellu su boobaa la ñuy wax ne mu kàllaf la waaye kat nit ki lu mu doon mag ak màndarga yi lu mu feeñ ci moom itam bu fekkee ne xel ma néew fu moom du nekk mu kàllaf kon mi ngoog awwalu maa yajibu alal mukallaf kon li nga xam ne moo njëkk ci war ci mukallaf nee na mooy tasxiixu imaanihi mooy mu wéral gëmam naka la ñuy wérale gëm nag naka la ñuy wérale gëm ci lislaam moom dafa nekk loo xam ne simple na bu fekkee da ngay soog a tàmbali daal mënees na la ko expliquer rek la nga xam ne moom moo rot ci xaddis yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy gëm yàlla waaw gëm yàlla gëm yonente mi alayhimu salaatu wasalaam bañ cee settee kenn maanaam ñoom ñëpp nga gëm leen waaw bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy gëm kii di weddi kii comme ni ko yahud yi defee déedéet ñëpp ngay gëm képp koo xam ne sax ne na ab yonente la daal moom danga koy gëm waaye nag yow jullit bi nga xam ne yow yaa jamonante yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala nga ñëw ci ginnaawam yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ la toppaloo waaye nag du tee moom yonente yi nga xam ne ñoo ko jiitoon moom da nga leen di gëm kon boo gëmee yàlla da ngay gëm yonente yi alayhimu salaatu wasalaam waaye gëm malaakaam yi mooy malaaka yi nga xam ne mooy malaaka yi jaami sunu borom lañ yoo xamante ni ndigalal sunu borom rek la ñuy topp waaw sunu borom da leen mooñaale mooñ goo xam ne mënuñoo def lu dul topp yàlla duñ mooy yàlla laa yaxsawna allaha ma amarahum mi ngoog gëm téere yi nga xam ne moom la yàlla wàcc yépp da nga leen di gëm doo ci sañ a weddi dara gëm itam li nga xam ne moom mooy àllaaxira gëm itam ab dogal moo xam lu neex la wala lu naqari lépp nga gëm ne loolu lu am la yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom moo ko dogal léegi nag yooyu yëpp nag am na ay tafsilaat yoo xam ne boo gënee soril sam jàng rek da nga ci gën a xam ay détails waaye daal cosaanal ngëm daal yooyu la waaw gëm ne yàlla am na la nga xamante ni moom nga war a fas sa diggante ak sa boroom nga fas ko ca te mooy xam li nga xam ne moo yàlla ci moom nga saxal ko ci moom xam li nga xam ne daf koo jomb nga tansix ko ci lépp lu suñ boroom yelloo daal nga jox ko te soril ko lépp loo xam ne yellul ci moom boo ko defee kon niñ ko waxee nga gëm yonente yi alayhimu salaatu wasalaam gëm téere yi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci yonente yi alayhimu salaatu wasalaam gëm malaakaam yi gëm itam li nga xamante ni moom mooy dogal yi lu am rek nga gëm ne sunu borom tabaaraka wa taala moom moo ko dogal dafa mel na kon boo ko wàññee yaakaar naa day war a toll ci ay juróom-benn gëm yàlla gëm yonent yi alayhimu salaatu wasalaam gëm malaaka yi gëm allaaxira gëm dogal yi nga xam ne moom la suñu borom tabaaraka wa taala dogal waaye gëm itam téere yi nga xam ne moom la yàlla wàcc ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam loolee nag da ngay def ba gëm ko mooy da ngay dem nga jàngi ko danga koy jàngi ndax li tax xam-xam nekk farata xam-xamu diine nag surtout mooy dafa am yoo xam ne daf laa war bu dee lu ñu war a gëm nga gëm ko bu dee lu ñu war a jëf nga jëf ko bu dee lu ñu war a fas nga fas ko léegi nag loolee ngay jëf wala nga di ko fas faaw dafa doon loo xam ne danga ko war a xam ba noppi ndax boo ko xamul mënoo ko moo tax sàkku xam-xam moom farata lay daal doon ci jullit moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ko nee na sàkku xam-xam moom farata la ci ab jullit bépp jullit su ko defee kon
loolee nga xam ne say faratay jëmm la nga xam ne kenn mënu la caa wuutu ndax farata moom dafa doon ñaari farata dafa am farata yoo xam ne dañuy wax ne lii faratay jëmm la te mooy yow sa jëm bopp yow rek yaa ko mën a defal sa bopp waaye kenn mënu la caa wuutu lu mel ne ay julleeg woor ak yu ni demee ak la nga xam ne moom nga war a fas sa digganteeg sa borom kenn du la ko fasal waaw la nga war a fas sa digganteeg sa borom ak li la yàlla gëm loo nga war ko gëm loolee kenn du la ci wuutu yow yaa ko mën a defal sa bopp comme yaa ko mën a defal sa bopp nag fexe ba xam loola loolu day daal doon farata ci yow ndax mënta ñàkk ci yow waaw xanaa kay dañuy wax ne yaatal sam njàng ba daanaka sam njàng mi léegi nga dem ba di dugg ci yenn masala yu xóot yi moom loolu mënees naa wax ne moom fardu kifaaya rek la bu fekkee ne am na ñenn ñu ko def rek su boobaa moom dana wàcc ñi ci des bu ko ñëpp àndee bàyyi tamit day nekk loo xam ne ñëpp dañuy bàkkaar bi day matale waaye nag lii safara tey jëm moom ci loo war a fas ak loo war a jëf sa digganteeg sa borom loolee moom farata la ci yow nga xam ko ndax ginnaaw mënu koo ñàkk fas bu dee lu ñuy fas la bu dee lu ñuy jëf itam mënoo ko ñàkk jëf te pour nga fas ko wala nga jëf ko faaw nga xam ko kon sàkku nga xam-xam moom day daal di nekk loo xam ne farata la ci wàllu bopp moo tax kon mu ne kon awwalu maa yajibu alal mukallafi li nga xam ne mooy njëkk a war mukallaf mooy koo xam ne dañ koo togg jëf nee na tasxiixu imaanihi mooy mu wéral gëmam kon waaw mu ne summa maarifatu maa yuslihu bihi farda ayni waaw mooy liñ doon wax kon gannaaw ba nag mu xam la nga xam ne dana ca mën a defare dana ca defare farata jëmmam mooy liñ doon wax léegi muy farata jëmmam te mooy li nga xam ne kenn mënu ko caa wutu moom rek moo ko mën a defal boppam ka ahkaami salaati wa tahaarati wa siyaam comme attey julli waaw ak attey laab ak attey koor ak yu ni demee wa yajibu alayhi an yuxaafisa ala xududillah wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi war na ci mukaalaf itam mu sàmmoonteeg daytali yàlla yi nga xam ne moom la daytal te taxaw ca ndigalam muy ndigale suñu borom tabaaraka wa taala ak tereem loolu mooy mu topp ndigale suñu borom tabaaraka wa taala te wattandi ko ay tereem mu topp ndigale suñu borom tabaaraka wa taala te wattandi ko tereem te respecté li nga xam ne mooy fa ko yàlla yem la mu yem fa bañ ko jéggi waaw yonent bi alayhi salaatu salaam am na ci benn xadis muy wax ne buur bu nekk da nga am frontière am na daal foo rëdd ne fii na nga fa yem na fi jaam ñi yem maanaam na fi maanaam am na foo xam ne daal fa nga yemlu nee na nag foofee yàlla rëdd ne fa lay yemlu nag mooy yi nga xam ne moom la araamal waaw lépp loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala nee na bu ca tab bi bu ko jëf wala bu dee lu ñuy fas la bu ko fas waroo ko fas bu dee lu ñuy jëf la waroo ko jëf kon yooyee war na ci mukallaf bi nag kon mu jéem a sàmmoonteeg loola respecté ko bañ caa tàbbi fa yàlla yem lu daal mu yem fa waaye mu topp ndigalam te wattandiku li nga xam ne moom ay tereem wa yatuuba ilallahi subhanahu qabla an yasxata alayhi war na ci mukallaf itam mooy mu tuub jëm ci yàlla mi nga xam ne soril naa ko lépp lu yellu ci moom mu def ko balaa yàlla di ko sànj yàlla di ko mere waaw doomu aadama yi yàlla xam na ne ak mànkite dafa nekk ci ñoom ba dañuy tàbbi ci lim leen di tere waaye nag boo xoolee li yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne doomu aadama yëpp ay juum doomu aadama yëpp ñooy juum def lu ñu war a def dañu di ko wax waaye nag ki gën ci ñi nga xam ne mooy ñiy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee dañuy dettu ginnaaw tuub waaw wax na ci alxuraan ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala wax na ci alxuraan ne su fekkoon ne lépp loo xamante ni def nga ko doomu aadama def na ko yàlla jàppe ko ca saasa nee na day loola kon ci kaw suuf man lu fi bàyyi kuy dox loolu la muy tekki mooy bàkkaar mu mucc ci yombut waaw mucc ci yombut waaye nag dañuy bëgg rek foo toll ngay tuub moo tax day daal di war mu kàllaf kon moom
muy tuub jëm ci yàlla lu jiitu yàlla di ko mere. yàlla di la mere nag bokk na ci li ko sabab mooy nga nekk ci bàkkaar te nuur ba pare nuur ca. waaw ndax boo ca nuuree bañ caa génn mën naa dem ba sunu borom tabaaraka wa taala sànj la dema dem ba far dootu la defalati taw feexi tuub. waaw ndax nekk ci loo wartu nekk ba mu yàgg nga tuub loolu taw feexi sunu borom la sunu borom moo la koy defal ndax bëgg laa dimbali. léegi nag am na nooy demee moom mën nga sunu borom mën na laa mujj sànni mere la ba nga xam ne taw feexi tuub sax dootu la ko joxati nga xam ne ca la nga nekk daal ca ngay nekk rek ba faatu ci wal ñaasu bi laa te ku ne xam ne ne nit ki moom lim faatu rek ca lay dekki comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee. kon day war mu kàllaf kon saa su ne muy tuub jëm ci yàlla saa bu tàbbee ci bàkkaar daal na tuub bu sell. bu ko defee rek incha allah suñu borom dana ko jéggal donte bàkkaar bi da koy def di ko répété waat nga xam ne bu ko tuubee ba pare wëlbati ko tàbbi waat ci itam mu dox digg moom tuub mukk moom saa su ne moom na dal di tuub rek. waaw bu yàggee suñu borom tabaaraka wa taala mën na koo dimbali ba solil ko bàkkaar ba. kon war na mu kàllaf kon muy tuub jëm ci yàlla balay yàlla di ko mere di ko sànni. mu ne wa suratu tawbati sàtt tuub nag nee na an nadamu ala ma faata. bu dee bàkkaar boo xam ne dafa dox sa diggante ak sa borom rek nga xam ne àqi doomu aadama néewu ca nee na ba ci njëkk mooy nga rëcc la nga xam ne wayoon na ba nga def ko. kon nit ki bu fekkee ne dafay tuub ba pare te ñu gis ne lam doon def ba di ko tuub rëccuwu ko tuub ga matut faaw nga rëccu ko. waaw wa niyatu an laa yawda ila zanbin fii ma baqiya alayhi min umrihi. nga am yéene ju dogu ci ne lii ngay tuub moo xam loo doon jëf la wala nga doon ko wax te mu nekk lu juunu loolee moom dangay yéene ju dogu ne li des sëg dund dootoo ca demaat. waaw loolu mooy ñaareelu sart bi. ñetteelu sart bi mooy wa an yatrukal ma'siyata fi saatiha in kaana mutalabbisan biha. jamono yi ngay tuub mooy ga nga doon def danga koy bax. waaw fekkee ne yaa ngi ko doon def danga koy bax waaye mënoo ne damay tuub ba pare yow li ngay tuub nga nekk ci déedéet. laa tawbata ma'al israar maanaam tuub mënta ànd ak nuur ci bàkkaar ya ngay def wala ba ngay def ba di ko tuub moom jamono yi ngay tuub danga koy bax. waaye su fekkee ne yaa ngay tuub ba pare ànd ak nga nekk ca bàkkaar ba loolu nga mel ne kuy retaan yàlla te loolu mara détail. kon loolu mooy ñetteelu sart bi. bu fekkee ne la ngay tuub dafa dox sa diggante ak sa borom rek mooy dangay rëccu la nga xam ne rawoon na wéyoon na. ñaareel ba mooy nga yéene ju dogg ne li des sama dund lii may tuub dumatuma ca tàbbi. ñetteel ba mooy nga bàyyi mooy ga nga doon def su fekkee ne jamono yi ngay tuub am na mooy goo daan def danga koy bax. léegi nag mu des nag su fekkee ne dafa am àq jàmbur àq doomu aadama joo xamante ni dafa rax ca la ngay tuub. àq doomu aadama nag benn nga jalgati àqam ci wàllu alalam jël alalam ci dul ak teeg bakkanam benn danga ko daan wala nga sàcc ko wala nga nax ko wala daal nga fexe ba jot ci alalam te xolam seddu ca. loolu benn la ci. ñaareel ba mooy nga tooñ ko ci ab deram. bu dee alalam nag bu fekkee mi ngi dund loolu yomb na da ngay dem ba ca ka nga xam ne moom nga jëloon alalam rek nga delloo ko. su fekkee ne faatu na yi tamit ba tey lijjanti mbir moomu nekkul lu jafe ndax boo demee ci ña koy doon rek boo jëlee alal ja nam toll rek nga jox leen ko su boobaa wàcc nga. waaye li doy waar mooy tooñ gi nga xam ne danga koo tooñ ci wàllu ab deram maanaam nit ki su fekkee ne danga koo tooñ ci wàllu deram benn da ko doon jëw wala nga xas ko wala daal nga yàq daal ab deram loolee moom dong moo la ko mën a jégal. moo tax bu dee mi ngi dund moom da ngay dem nga jéggalu ko. su fekkee ne dafa faatu nag yàqub der moom du caagi ne ña ko doon ñoo la ko war a jégal déedéet moom rek moo la ko mën a jégal. comme faatu na nag
li fi sës rek mooy baril aw yiw ba bu ëllëgee suñu borom tabaraka wa taala mën a tibb ci sa yiw yooyee jox ko te du la yàqal dara. ak itam bari loo koy ñaanal moom nga xam ne da nga daan yàq ab dërëm ngoog. kon noonu la ñu yéwénale àq joo xam ne dafa dox sa diggante ak sa morom mu nekk loo xam ne lu mat a moytu la nag, ndax sa diggal ak sa borom moom wax dëgg yàlla suñu borom ku bari yërmande la tey tamit dafa am mën sañ jéggal yomb ko lool bokkut ak doomu aadama dafa tële mën a di saña di te bari lu am lum soxla rawatina yowmal xiyaam xam nga ne dara du fa doy. kon nag koo fa yoreel àq moom tamit doomu aadama ne yow pour mu baal la moom mën naa jafe ci moom. waaw moo tax àq yëpp mat a moytu muy diggante ak sa borom waaye nag sa morom moom lu mat a moytu la bu baax a baax, ndax la nga xam ne moom nga ko teg noonu moom da koy lam ca war a amee da koy soxla. waaw moo tax pour mu jéggal la yowmal xiyaam moom dana jafe. moo tax lu mat a moytu la koo fa yoreel àq daal fexe ba bala ngaa dugg bàmmeel fexe ba yéwén ak moom daal moo gën. waaw tey dërtawaaj ndax gën xamul fan la ak faatu di accès. kon loolu mooy sartu tuub. kon bu dee li nga xam ne dafa dox sa diggante ak sa boroom ñetti sart yooyu la, bu ci dolli ko nag ba àq joo xam ne dafa dox sa diggante ak sa moroom nag mooy comme niñ la ko waxee rek wa suratu tawbati an nadamu ala ma faata wa niyatu an la yawda ila zanbin fi ma baqiya alayhi min umri wa an yatruka al masiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha. mu ne wala yaxillu lahu an yuaxara tawbata, daganul ci mukallaf mu yéexitu maanaam def ay bakkaar war koo tub ba pare naan damay xaar ba comme ni ko ñenn ñi jàppe rek nga xam ne dañuy jàpp ne maanaam war nañoo mën a nekk ci li leen neex ba doon mag nag soogu tub. loolu dafa wóora di ndax yow léeru la ba xam da nga nekk magam déet. chaque jour ngay gis ñoo xam ne yaa leen mag foofu ñuy faatu. waaw kon lan moo tax nga jàpp ne yow faaw nga doon mag soo ko faatu tax wóorut. kon ay bàkkaar moom tuub rek waaw kenn waru koo yeexe. wala yaqulu xatta yahdiyani llahu fa innahu min alaamati shaqaai wal xislaani wa tamsil basira. mukallaf mi warta wax ne man du ma tuubagun damay nekk ci li ma nekk rek yàlla dina ma gindi damay xaar ba yàlla gindi ma daal. waaw nee na loolu màndargam texeedi la, képp ku koy def rek xamal ne kii ku nar a texeedi la, te it day wane ne kooku gécc yàlla def na ko te mooy ñàkk ndimbalal yàlla daal. màndargam ñàkk ndimbalal yàlla koo xam ne yàlla da koy seetaan loolu màndarga la, te mooy nit koo xam ne daal dafay nekk ci ay bàkkaar war koo tuub war a def ay war a sabablu ngir tuub ngir bàyyi ko mu ne déedéet damay bàyyi ba yàlla gindi ma ndax ni ma mel yàlla la neex, kon nag damay bàyyi ba yàlla gindi ma. nee na loolu day màndarga la muy wane ne kii ku nar a texee di la, te it ku ñàkk ndimbalal yàlla la. wa tamsil basira day wane ne itam kii maanaam basiraam te mooy gis-gisu xolam maanaam dafa par. waaw amul daal basira amul gis-gisu xol, ndax ni nga xamee ne yow si jëm bopp loo bëgg ci àdduna da ngay jug jaar ca yoon wala koy tax a am kon boo nekkee ci loo warta nekk te xam ne yow lii da nga ko war a bàyyi dangaa war a jug sabab lu ngir ba ko. waaye boo taawgee nag léegi nag damay xaar ba yàlla gindi ma nag loolu day màndargam texee de la, màndargam gecc la te mooy ñàkk ndimbalal yàlla, waaye màndargam faruk gis-gisu xol la. kon loolu mooy dars bi incha allah suba wala ginnaaw suba bu ko defee ñu daal di ñëw ca la ca topp. in uridu illa al islah ma staratu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.